ay gars yi am na la xew de, am na la xew, ma ne am na la xew. benn gisee fan yi ñu ni ñu bëgg rey ay terroriste yenn créé pour jéem a bouliffer parce que xam nañ ni benn indi affaire terroriste yi gars yi dañ see wax waaye am na la ñëw nëbb, am na la xew, am na la xew ba jotoo di ngeen ko xam. di yéen jàpp Ousmane Sonko injustement tooñ ka toroxal ka ba pare nag nit ñi ne maa ngi dégg sax ñu naan dem takk nit ñi, takk ñu nit ñi de suñu borom moo si dugal loxoom. yàlla daa am la mu nam ma donte ne nag danañ taxaw jàmmaarloo ak yéen waaye li ngeen di nëbb xal bu tàng la, bu yàggee ngeen bàyyi. Ousmane Sonko yéen ko dugal si kaso bi yéen kaa génne, maa la ko wax. du ñu tee nag jàmmaarloo ak yéen jàmm